xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bu ñu leen nuyoo dañu koy commencé ak mbir mu doy waar ma xew ca Point E di ab chantage sexuel boo xam ni doon nañu ko defal ci soxna soo xam ne moom mii dafa am borom kër ginnaaw bi nga xamee ni dafa toog ba mu yàgg rek ñu daal di koy yónnee ay vidéo yoo xam ni vidéo privé la yu doy waar boole koog menacé ko di ko xamal ni vidéo yooyu daal dinañ ko tasaare ci réseaux sociaux yi moom soxna si ginnaaw bi nga xamee ne daan nay dem ci commissariat bu Point E daal di porter plainte ñu daal di piéger ki nga xam ne nag moo def jëf ja bi ñu ko jàppee li ci doy waar mooy ci enquête yooyu lim révélé mooy cousine soxna soosé moom moo ko yónnee woon yooyu lay vidéo mu nekk mbir moo xam ni mbir la mu doy waar lool. ba tey dañu dem ca commissariat d'arrondissement de Zac Mbao moom mi nag dimanche 28 décembre la daal di interpellé woon ab individu boo xam ni ñu ngi koy giiñ li nga xam ne moo di mbirum attouchement sexuel pour sur mineur attentat à la pudeur de pédophilie et tentative de viol bu ñu sukkandikoo ci premier élément yu enquête nag daal victime bi ab xale la boo xam ne moom mii dañ ko attiré dans une chambre par la mise en cause bi 16h jotee ci jamono boobee nag daal moom xale bi mu sentir nag daal mi ngi en danger ci la daal di dawee génn boobu lépp nekk ci ginnaaw ba mu dem wax loolu yi ay waajuram bi ñu ñëwee ngir confronter waajoojee waaja nag daal di nay jéemoon a sax daw waaye ci la dëkkandoo yi daal di ñëwee ñoom ñoo ko jàpp ba ñu yóbbu ko ci ñi nga xam ni ñoo di kanamu takk der yi ñu daal di mën a kon jëflante ak moom daal di koy placer en garde à vue. fukki jigéen ak juróom-ñett lañu faat ci réewum Sénégal ci atum 2025 collectif luy jot na exige une réforme du code de la famille en 2025 18 femmes ont été tuées au Sénégal dans un contexte conjugal ou familial mu nekk nag ab chiffre boo xam ni chiffre la bu doy waar lool ñu daal di koy waxee noonu ñoom luy jot na nag daal di xamle ni loolu yi dañoo bëgg ñu daal di indi ay réforme ci code de la famille waaye tamit ñu daal di am reconnaissance ci li ñuy wax féminicide ci li ñuy wax ci suñu législation bu réewum Sénégal ñoom loolu kon la ñu daal di sàkku réseau QNet ya nekk ca Ghana day ñi ngi def ravage ci réewum Sénégal di jël ay ndaw di leen fa yóbbu ba pare di leen teg yu metti lool. Trafic d'êtres humains au Ghana les révélations glaçantes d'un rescapé sénégalais ginnaaw Mamadou Seck beneen jeune bu dëkk ca Kébémer di wéy tur Amadou Fall moom mii day daan nay rëcc ci grève d'un réseau de kidnapping au Ghana lié aux activités de QNet bu ñu sukkandikoo ci Libération mi joxe information bi moom mi nag daal mi ngi xam ne ni mbir ma nga xewee ci commissariat de Kébémer ab organisation criminelle boo xam ne ñoo doon def ay méthodes yu doy waar lool moom mi ab xaritam moom moo ko jaay ci lu toll ci ñaari millions yu tegal téeméeri junni bu ñu sukkandikoo ci mode opératoire bi nga xam ne moom doon abal journal daal nay xam ne ni moom mii day ab xaritam moo ko piégé daal koy dig ab voyage ca Canada ginnaaw ba nag ci la versé ab somme bu toll ci ñaari millions yu tegal téeméeri junni ca ñu daal koy yóbbu ca Ghana xaritam bu def lu mel nag daal di wuyu turu Ibrahima Gaye moom mii nag daal ginnaaw bi nga xamee ni Ibrahima Gaye mi daan na yóbbu xaritam bi ci la demee ba àgg daal di gis ni kon moom mi dañ ko bëggoon a forcer sax laa koy dugal ci réseau boobee nga xam ni mooy réseau QNet boobee. ki nga xam ne nag daal moom lañ def lu nu mel daan nañ ko fi téye weer woo xam ne ci am néeg lañ ko tëj ba pare di ko xiifal ginnaaw bi nga xam ne nag dafa révisé woon ni nangoo dugg ci boobu lépp réseau moom Amadou Fall mii daan nañ ko dund ab calvaire bu metti loolu mu daal di entamé seul dans un ñu daal koy enfermé seul dans une maison pendant plus d'un mois affamé et privé de ses moyens de communication maanaam téléphone am yëpp lañ nangu loolu yi xaritam bi nga xam ne nag moom moo ko jaay doon na am 25 000 ci kenn ku nekk koo xam ni jaay na la mu daal di def ab alerte nag ni am na yeneen sénégalais yu bari yoo xam ni ña nga fa moom rescapé bii nag daal mën nañu wax daan nay échappé kon li nga xam ni moo di feñaa yooyee ginnaaw bi nga xamee ni daan nay accepté condition yi ko professeur yi daal tegaloon ngir daal leen wax ni nangu na daal di koy bàyyi kon am ci moom confiance ci daal di génne nag daal di rëcc jaar ca Accra ginnaaw ba mu daal di jaaree ca Ouagadougou ngir daal di mën a ñibbisiwaat ci li nga xam ne moo di réewum Sénégal. Ibrahima Ndiaye mi Déthié Fall dàq de daan nay àddu ci boobule mbir ginnaaw bi mu noppee ci ab interview bu mu amal l'observateur di xam le ni mercredi moom mi nag daal daan nay xam le ni chaque discours porté ces dernières laisse un ego surdimensionnel maanaam Déthié Fall lay waxal un complexe devant l'esprit libre. Ibrahima Fall pense aussi que au cours des 2 décennies de présence de leur séance politique Déthié Fall a dévoilé plus de tares que de qualités intrinsèque ba tey moom mii nag daal muy wax ni ce rencontre avec lui a fossilisé ses difficultés à accepter les facilités que l'autre a dans des domaines de la vie
loolu la moom sëñ Ibrahima mii daal di xamle ginnaaw bi ko Déthié Fall daal di dàqee SB Ndiaye di ab délégué médical ak ñaari présumé complice am F Kane di ab faux médecin ak O Ndiaye di ab marchand ambulant ñoom ñi ñëpp nag daal daanañ leen di teg loxo ca prison bu Mbour Ouest du Sénégal ginnaaw bi nga xamee nag ñu ngi doon organiser ab lucrative trafic d'avortement clandestin diggante Dakar ak Saly bu ñu sukkandikoo ci origine affaire boobee le 23 décembre gendarmerie daan nay jot ab information anonyme selon laquelle un trafic de médicaments abortifs serait orchestré par F Kane. Ainsi les enquêteurs ont immédiatement mis en place un dispositif. Un gendarme s'est fait passer pour une cliente et a appelé cette dernière pour commander. ab gendarme moo ñëw daal wane ne ab cliente la daal di woo waa jooju di F Kane ngir commander moom F Kane mii nag daal jàpp ni rek comme ni daan demee lay demee mu lay ko 120 000 ñu daal di joxante ab rendez-vous ngir mu daal di jël loolu ci loolee kon ci la woowee S Boussa Ndiaye ngir nag daal di koy demander ab précision sur la posologie des médicaments confirmant ainsi le lien entre les suspects. Interpellé F Kane daan na leen yóbbu kon force de l'ordre yi ci ki nga xam ne moo di délégué médical bi après arrestation am ki nga xam ne moo di Boussa Ndiaye daal dina révéler l'identité de O Ndiaye son présumé fournisseur Dakar waa gendarmerie nag daal daan nañ koy jàpp ginnaaw bi nga xamee ni moom mi ngi woon ci kër Serigne bi nekk ca Dakar. O Ndiaye daan nañ koy interpellé nag ci lu amul benn résistance bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ni daan nañ koy joxe ñoom ñi nag daal tribunal grande instance bu Mbour daan nay wax ni moom mii di Boussa Ndiaye nga xam ne moo nekkoon intermédiaire diggante O Ndiaye ak F Kane daan nay nag procédé comme suite. O Ndiaye vendait les boîtes de médicaments à 12 000 francs CFA et 15 000 francs CFA. F Kane les écoulait ensuite aux femmes qui le sollicitèrent pour interrompre une grossesse au prix de 120 000 francs CFA. Ginnaaw déclaration yi nga xam ne S Boussa Ndiaye daan na koy def à la barre, il percevait une commission oscillant entre 15 000 et 20 000 francs CFA. Au cours des projets nag daal procureur de la République daan nay wax ci réquisitoire am daal demandé ab peine bu toll ci ñaari ati kaso yoo xam ne dañ koy tëdd ak amende bu toll ci 1 million de francs CFA. Délibéré bi dina war a génn le 10 janvier bi ñu dëgmal. Cheikh Ndiaye 46 ans daan nañ koy defeere ca parquet ba ginnaaw bi nga xamee nag moom mii ñu ngi koy toppee mbirum escroquerie ci wàllum visa maanaam daal non mbirum provocation en crime et division des contenus contraires aux bonnes mœurs. moom Cheikh Ndiaye mi kon ñu ngi koy toppee li nga xam ni moo di mbirum provocation en crime et division contenu contraire aux bonnes mœurs ginnaaw ay vidéo yoo xam ne daf koo defoon daal di koy fësal ci réseaux sociaux yi. ci vidéo yooyu rek daal mu yoroon paaka boole ci di saaga ak ay menaces de mort. moom mi nag bi nga ko jàppee lim layee mooy vidéo yu yàgg la te moom mi nag daal daan nay xam le ni dañ ko doon attaqué ak di ko menacé loolu moo tax mu daal def yooyu li vidéo waaye ci loolu yi ba tey nag daal moom mi daa wanewul benn preuve bi wane ne li muy wax kon ni dañ ko doon menacé ak attaqué ko saaga loolu lu wér la. waaye ginnaaw ba nag daan nay jéggulu ci lu doy waar li nga xam ni daan na koy def moom mi nga xam ni kon mooy mise en cause bi daan nay kon nangu ni dafa daal di def ak njumte daal di kon wane regret bi nga xam ne daan na koy am daal di jéggulu ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi waaye daal di sàkku nag ci yoon mu daal di amal ak yoramal ci moom moomee di ñaan ngeen abonné suñu chaîne activé cloche notification bi ngi dara bañ leen raw jërë ngeen jëf